asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi bàyyi xel groupe Baye Diagal communication ci bànqaasam bi ñuy wax BDTV dellusiwaat nañu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag ñu bëggoon a def benn jàngat bu ndaw ci ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci wàllu seet moo xam dañuy gisaani wala dañuy listixaar wala dañoo yore ramli wala ilmu nujum wala dañoo yore ay petaaw wala dañoo yore ay rawaan wala dañoo yore ay jinne ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci wàllu seet te bokk yi li ma jaaxal lool te gën ma jaaxal mooy ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci wàllu ceet yàlla xam na ni kenn ku nekk ci ñoom mi ngeeg lu ko jaaxal lu mënta fexe ba seet ko ba gis ko ba noppi dëgër fit lool di wax nit ñi ne képp ku ñëw ci ñoom daañu la seetal wax la sa mbirum saayir wax la sa mbirum baatin wax la sa garay ak sa fàllaay wax la nooy amee wërsëg wax la lu la dal ku la ko teg te ñi ci ëpp ñoo ñii dañuy demaat ci ay nit di leen waxaat seeni mbir ngir mënuñoo gis seen mbirum bopp bay gis mbirum kenn ku nekk ci ñoom am nga yitte ju la jaaxal joo mënta seet ba gis ko kenn ku nekk ci ñoom am nga yitte ju la jaaxal ci sa njaboot sa jabar sa doom sa mag sa rakk ci say bokk say dëkkandoo kenn ku nekk ci ñoom gis nga ci koo xam ne am na yitte ju la jaaxal joo xam ne xool nga te gisoo ko jéem nga ci ay pexe te mënoo fexe ba gis ko ba noppi ngay gàddul nit ñi responsabilité ne képp koo seetal di nga ko wax lay faj ay aajo duñ ci bàyyi xel yàlla duñ ci bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ci bàyyi xel ngor ak diine muy loo xam ne lu doy waar la waxuma sax seet daa dagan wala seet araam na waaye nag xanaa lekk alal li jaambur ci loo xam ne ay nax la wala ay war la jàpp naa ne diine du ko gërëm ngor ak diine it du ko gërëm bokk yi kenn nit nan la mën a jëlee fukki nit kenn ku ne yónnee ko 1000 francs mu defal leen listixaar ci genn guddi xanaa moom du nelaw kenn nit nu mu mën a jëlee fukki nit ku ne yónnee ko junni wala ku ne yónnee ko juróomi téeméer waa lu mu la mën di yónnee nga jël ci fukki nit ne da nga leen di fanaanoo te war a tëdd guddi kenn ku nekk ci ñoom nga am loo gént ca moom war ko koo tekkil pour wax ko ay mbiram xanaa du ci ay nelaw la lay génte wala da ngay jeneer wala da ngaa am benn écran boo xam ne kenn ku nekk day teew wala da ngaa am loo xam ne kenn ku nekk day dem ba ca moom mu ñëw fi yow wax la ay yitteem ana noo koy defee bu doy waar bokk yi ñeneen ñi nga xam ne it dañuy yëngu ci wàllu faj bari ci ñoo xam ne dañuy dogu ci ne lu ñëw ci ñoom ñu faj ko ku ñu ñaanal say aajo faju te wallahi ñoom ñi koy wax ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi ak feebar bu la dal bu mënta fexe ba mu wér am na feebar bu dal sa ndey am nga feebar bu dal sa baay am feebar bu dal sa mag am feebar bu dal sa rakk te mënoo fexe ba mu wér te ku ñëw ci yow nga ne ko mën naa laa faj ba nga wér jox ma bopp xalima nangam jox ma sarax sàngam di laaj ay sarax di lekk di laaj ay bopp xalima di lekk di fayee ko ay millions di lekk di takkee say jabar di tabaxe say kër te ñi nga naan da nga leen di faj mënoo fexe ba faj leen ba ñu wér te kenn ku nekk ci ñoom di nga ko fayeeku mu jox la alal ju bari ngay faje say soxla te lu bari ci li ngay diggee mënoo ko man day dàquma seet ak seetlu dàquma ñaan ak ñaanlu ndax danaa faju danaa ñaanlu waaye nag nii ñu koy defe day wóor na ma ne am na ci ñoo xam ne sàmmuñu ci seen ngor sàmmuñu ci seen diine te léegi gis naa ne li ëpp ci nit ñi ku amuk jaaxle rek ubbi sa cabinet ne damay fajum cosaan ku amuk jaaxle rek ne damay ñaan kuy dëbb ay sungufam moom kenn mënta xam sunguf si lu ca nekk kenn xàmmeewul sax ki nga xam ne daa am tegtali cosaan yu bàyyi ko ci ay rab wala ci ay jinne ak tradipraticien bi nga xam ne day composé ay garab di génne ay doos kenn xàmmeewu ko kenn xàmmeewul ñaankat bi nga xam ne boo ñëwee mu daggal la xaatimik mu sàllas wala mu rabba wala mu bindal la ay kursi yu wala laxat jaakum wala ay basmala ak ki nga xam ne day jël rek di photocopie ay kayit di jàmb di jox nit ñi ñuy naan am ci ñoo xam ne na ma yàlla baal li ñuy wax liñ ci xam bariwul yooyu yëpp bokk yi ñu war cee bàyyi xel yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di seetlu ak a ñaanlu yéen a war a bàyyi xel ñi nga xam ne
danañu diggee lu ñu man tey wax lu leer nañ ñu te wér ci man daal jàpp naa ne ak ñaan la ca sëriñ bi diggee woon mooy bañ caa sase te bañ caa dogu yow miy dem ci nit ki di ko ñaanloo itam nga xam ne ab jullit am na sañ-sañub ñaan am na sañ-sañub ñaanlu te ngay ñaanloo ni ab jullit di ñaanloo te xam ne yàllaay maye koo dem ci moom di ko ñaanloo bu la nee dinaa toog diirub sàngam ba am warlul ma ci nangam nga xam ne jataay ba muy toog di ca ñaan kat di la sonnal moom nga koy fay waaye dogalub yàlla sun borom bi kenn du àgg ca moom foqar ci loxoom di ca fajal nit ay aajoom yàlla yor dogal yi ku ko ñaan bu ko neexee mu may la su ko neexee du la may lii nag lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari maa ngi ñaan sun borom nangu sunuy ñaan te jéggal nu te wërsëgal nu te jàppandalal nu te woomalal nu te gindi nu bala noo réer te defal nu yërmande àdduna ak alaaxira lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari maa ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.